noo ngi lay ñaan nga feeñal sa yëg-yëg ci vidéo bi te bu dee bindoo goo bësal fii ak fii ngir lépp lu ñu dugal nga mën cee teel a jot. kan mooy Joe Biden? bokk yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo tey dañuy ànd ak yéen ci saabal ngir xamale leen ak kii nga xam ne moo di Joe Biden doon 46 njiitu réewum Amérique ginnaaw bi nga xamee ne jël na ndam li ci palug njiitu réewum Amérique ci kaw kii nga xam ne moo di Donald Trump. Joe Biden mu ngi tudd Joseph Biden juddu ci atum 1942 fële ca Pennsylvanie. moom nag ak njabootam ay catholique lañu te seen maam mu nga jóge fële nga xam ne moo di ca Irlande. ci càllaleeg baayam mu ngi jóge ci huguenot yu français yi nga xam ne dañoo jóge fële ca France daal di dem fële ca Angleterre. Joe Biden am na lijaasa ci wàllu mboor ci lu jëm ci njàngam. am na ko itam ci xam-xamu politique fële ca jàngune bu Delaware maanaam université bu Delaware. am na lijaasa itam ci wàllu yoon fële ca jàngune bu Syracuse. foofa nag fa la daje ak jabaram ji di Nelia Hunter moom mi nga xam ne dafa mujj doon ab jàngalekat waaye yàlla def na ci atum 1942 moom moomu dafa faatu ci jéye ju rëy ju am ci seen daamar ja ñu yoroon. ñoom ñaar nag amoon nañu ñetti doom waaye ci atum 1942 Joe Biden dajewaat na ci ndimbalal benn xaritam ak jigéen ji di Jill Tracy Jacobs ba takkaat ko mooma it mu doon ab jàngalekat. ñoom ñaar am nañu doom ju jigéen ju juddu ci atum 1941. xam naa loolu ci kanam des na ci gën a leeral ngir indi jafe-jafe yi nga xam ne ak nattu yi nga xam ne jot na koo dal ci wàllu dundam ak njabootam. ginnaaw ba mu amee ak toogu maanaam bañ ko falee ca ndiisoo comté bu Newcastle ci diirub 2 at Joe Biden fal nañ ko mu doon ab jàmbur bu démocrate yi ca Delaware ci novembre atum 1942. nekk na ci ndombol tànk boobu ba na mu doone topp njiitu réewum Amérique ci atum 2003 bi nga xamee ne njiitu réew mu njëkk mu am der bu ñuul fal nañ ko ca réew mooma muy Barack Obama. nekk na ak Barack Obama ci atum 2009 ba 2012. bisu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru août atum 2020 ci la ko langue politikam tabb mu doon la waxu langue woowu ngir jongantey palug njiitu réew mu réewum Amérique. Kamala Harris moom la ñu toftal ci moom. Joe Biden nag mu ngi bokk ci ñi nga xam ne seen xalaat dafa digg doomu ci kuréelu démocrate yooyu. ci bi ñuy waaj pal ga jàppoon na ne ay gis-gisam ak taxawaayam doon na lu koy jariñ ngir xeex ki nga xam ne moo di Donald Trump ndax saa su nekk dafay fexe nu mu dajalee ñëpp fexe ba bañ a tàqale ni nga xam ne noonu la ko Donald Trump di defee. dundu Joe Biden nag am na ay xew-xew ak i natt yu metti yoo xam ne dal na ci kawam nde ci atum 1942 niki niñ ko waxe woon ci kaw. ginnaaw ba nga xamee ne jël na ndam la ca ba ñuy xëccoo toogu ya ca ngombulaan ga di Sénat ba ci la ñàkk soxnaam muy Nelia ak doomam ju jigéen ju ñuy woowee Naomi ci jéeya joo xam ne dal na ca seen daamar ja ñu waroon. moom sax ba muy waat ngir gàlloo tombo ya nga xam ne moom lañu ko takkal mu ngi ko defee ca néeg ba nga xam ne ca lañ dugaloon ñaari doomam ya ngir faj leen muy Beau ak Hunter di mag ak rak yoo xam ne nii jotuñoo faatu ca jéye ja nga xam ne daloon na seen kaw. ci atum 2015 Beau moomu nga xam ne rëccoon na ci
jiyee ja amoon te daloon ci seen daamar ja ba seen ndey ak seen rakk ju jigéen daal di cay ñàkk bakkanam moo faatu ci ngal nag mooy cancer ci ngalu yuur nga xam ne ci xel mi la nekkoon. cancer nag wopp la ju doy waar joo xam ne dafay rey lépp loo xam ne mooy cellules yi nga xam ne ñoo nekk ci sa yaram, da leen di rey di leen funuxal ba ni nga xamee ne noonu lay yàqe lu bari ci sa yaram. moom nag mu ngi amoon 4 fukki at ak juróom-benn. booba nag jàppoon nañ ne Biden moomu doonoon na jant buy fenk ci wàllu politique laataa muy am yéene yi daa di samp ndëndëm ci toogu bii nga xam ne mooy toogu kàngam lu dëkk bii di Delaware ca atum 2021. xew-xew boobu nga xam ne moo dal ci doomam moo ko yóbbu ci mu samp ndëndëm ci dagaan ga muy campagne ba. dafa jëfandikoo ñaari nattu yooyu nga xam ne dal na ci kawam ngir leeral jafe-jafe yi wér-gu-yaram yi nga xam ne moom am na ko ak yi nga xam ne nii war na koo mën a indi ci réew ma ngir fexe ba kenn ku ne mën di faju, mën di am lu bari li nga xam ne nguur gi yoreel na la ko nga koy am ca na mu ware. ginnaaw faatu boo di doomam ñépp a gisoon ne nag Biden góor la goo xam ne gu dëgër la, waaye koo xam ne la itam boroom kër la boo xam ne bu bëgg njabootam la, waaye ku wóor la koo xam ne mën nañ koo dénk ay mbóot, waaye mën nañ koo dénk itam ay ndomboy tànk. bu nu ñëwee ci li nga xam ne mooy ay tànneefam ci wàllu politique ci atum 2002 moom dafa tànnoon ngir Amérique daal di songi Irak. loolu nag mujj na gis ne njuumte la woon. moom moomu itam moo indi woon charte bii nga xam ne moo jëm ci pekke muy crime, la loi sur le crime bu atum 1994. loolu nag waral na ñu jiiñ ko ne moo tax kaso yi réew ma fees, rawatina ni nga xam ne noonu lañ doon jàppe nit ñu ñuul ñi di leen tëj. ndax bu nu fàtte ne ca Amérique nit ñu ñuul ñi daanaka ñoo feesal kaso yi. charte boobu itam daf doon daan bu baax ñi nga xam ne ñoo doon jëfandikoo drogue bii di crack nag ci xeetu drogue yi nga xam ne yaatu na lool nañ koy jëfandikoo foofu ci réew ma. ci diggante atum 1924 ba atum 2024 moom moomu nga xam ne ab catholique la wane na boppam niki ku ànd ak Hyde Amendment doon benn charte boo xam ne dafay tere ñu jëfandikoo koppari réewum Amérique ngir di kopparal yàq biir. maanaam dafa bañ ñu jëfandikoo alalu réew ma ngir yàq biir. loolu nag doon na lu am solo loo xam ne daanaka mook Donald Trump ñoo ko niroole, ndax Donald Trump itam dafa doon bañ lépp loo xam ne dafa jëm ci yàq biir. waaye li ci doy waar mooy ba mu demee ba mu yàgg dafa delluwaat ginnaaw ci gis-gis boobu. waaw ànd ci ñu jëfandikoo koppar ya ngir mën a di yàq biir. waaw ngir daganal yàq biir. ginnaaw biñ ko falee nag Joe Biden moomu aamu na te wax ne ci wàllu réew ma dina doxal pexe mii nga xam ne moom la ñu am ngir xeex coronavirus bi. ndax bu ñu fàtte ne coronavirus bi kii nga xam ne moo di Donald Trump gëmu ko woon bu baax, daanaka bokk na ci li nga xam ne sax waral na mu daanu. nee na itam dina yokk lii nga xam ne wala dina dooleel lii nga xam ne nii moom mooy Obamacare, yokkaale ci tuuti ay warlu muy assurance yoo xam ne njëmbeer gi moo koy joxe muy assurance publique. nee na itam dina yokk galak gi nga xam ne moom lañ gàll ci ndoddi way woomal yi, maanaam taxe yi nga xam ne dañ koy teg ñi nga xam ne ñoo am alal da koy yokk. nee na itam dina dakkal tabaxu turux bi nga xam ne mooy aaye nit ñi ñu jógee ca Mexique, réewum Mexique di dugg ci Amérique. ndax Donald Trump bi mu toogee dafa amoon yéene tabax turux boo xam ne day xaaj Amérique ci boppam ñaar, muy Amérique gi féete bëj gànnaar ak Amérique gi féete bëj saalum, ngir bañ rek kenn jógeeti ca ñi dëkke bëj saalum jëm ca fa nga xam ne mooy Amérique gi nga xam ne moom la ñu gën a xam. loolu nag moom nee na bu dikkee dina ko dakkal. xamle na itam ne
dina dindi tere gi nga xam ne amoon na ci réew yi fukki réew ak ñett yi nga xam ne dañ leen a tere woon ñuy dugg ca Amérique te ñi ci ëpp doon ay jullit ak ay réewi Afrique maanaam Donald Trump bi mu toogee dafa tere fukki réew ak ñett ngir seeni doom di jóge ci réew yooyu di dugg Amérique loolu nag moom nee na bu ñëwee dina ko dindi. leneen liñ koy xaar ci wàllu bitim réew itam mooy dëppoo googu nga xam ne am na ci ca Paris mu jëm ci njuux muy climat bi muy les accords de Paris sur le climat. Joe Biden nag ku bëgg Israël la ndax ca année ya nga xam ne ca lay door a dugg ci politique mu ngi doon xamle ne réewum Israël bu amul sax ñoom dañ koo waroon a sos foofa nga xam ne mooy ca digg réewi naar yi ngir mën faa sàmm seen ay njariñ loolu nag waxoon na ko waaye la mu xamle moom moo gën fuuf li nga xam ne moom la Donald Trump doon doxal fa li nga xam ne mooy ci Israël ak Palestine ndax Donald Trump dafa gis ne moom menn réew doo nga war a am muy réewum Israël maanaam daal Palestine waratu la am waaye moom mii li mu xamle mooy nangu na def saafaras ñaari réew maanaam Israël am réewu boppam Palestine itam am réewu boppam. ginnaaw ñeenti at yoo xam ne nii àq ak yelleefu doomu aadama dañ ko doon joggate di ko dëggate mbootaay gii nga xam ne ajuwul ci nguur di Human Rights Watch sàkku na ci ndoxalu maanaam administration bu Biden bi nga xam ne moom la war a teg mu def lépp ngir jiital àq ak yelleefu doomu aadama. ngir tëj nag di leen wax ne nit ki moom daanaka kenn mënu ko natt te doxalul waaye daal ka nga xam ne moo topp ci moom muy Kamala Harris moom nangu na lool te ànd na bu baax a baax ak li nga xam ne mooy ngóor jigéen. ñu wax leen ne rek ñoom ñi nga xam ne ñooy démocrate yi te Barack Obama bokk ci ñoom doon nañ jéem a def lu ne bi nga xamee ne Barack Obama moo jiite réewum Amérique ngir réewi Afrique yi nangu lii nga xam ne mooy ngóor jigéen bokk nañ ci ñi ko gën a tasaare te gën koo may doole ci àddina si moom mii nag di Joe Biden ci ñooñu la bokk. kon li ci am solo mooy réew mu ne fexee dellu ci sa bopp ba loolu wolof di wax naan ku wàcc sa ànd boo dem fekk fa borom loola ñu bañ caa tàbbi. fexe ba nga xam ne suñuy dig muy suñuy frontière dinañ ko ñag ba nga xam ne bépp xalaat boo xam ne méngoowul ak suñ mboor di suñ histoire suñu mbatit di suñ culture suñu xayte di suñ civilisation ñu bañ mu jóge ca bitim réew daal di dugg fii loolu nag xeexu ñëpp la war a doon képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi te loolu ñor la da nga koo war a taxawee ba nga xam ne yooyu xalaat yu bon yooyu gis-gis yoo xam ne dañ koo bëgg a tasaare ci àddina sépp ñu bañ caa tàbbi. kon nag dañ leen di sant bu baax di leen gërëm di leen wax ne Saabal dina dellu siwaat ak yéen xamale leen ak kii nga xam ne mooy Donald Trump waaye itam defalaat leen beneen vidéo boo xam ne da leen di xamalal ak kii nga xam ne moo topp ci Joe Biden di Kamala Harris di jigéen ju ñuul ji nga xam ne moo njëkk a takk ndombal tànk boobu noonu ñu ko takkal. Sabaltombonet yéenekaay bi léppam di wolof dale ci wolof yam ci wolof